asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen nuyu di leen siyaare nu dikk ci xasiidak muqaddamatul amdah ci juróom-ñaareelu bunt muy buntu ayn tàmbale alallahi man li qaada bil mustafa sharaa tawakkaltu abdan xaadiman la ara saraa. Sëriñ Tuubaa dafay wax ne mi ngi sukkandiku ci yàlla mi nga xam ne moo ko wammatal sharia ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye it day doon ab jaamu yàlla bu sax dàkk ci jaamu ko ak liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu sax dàkk ci liggéeyal ko. daal di wax nag loolu tax duma gis mukk ak nërmeel, lenn lu may tee yàgg fa ma jëm duma ko gis. alayhi i'timaadi radiyan anhu xaadiman li abdin bihi asra waxad jaawaza sabaa. ba tey muy feddali loolu ne maa ngi sukkandiku ci yàlla di wéeru ci moom bàyyee ko sama lépp, waaye it maa ngi koy gërëm bu baax a baax tey doon liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi jaamu bi yàlla la boo xam ne yàlla ko rañaanaloon yóbbu ko ca kaw bam jéggi juróom-ñaari asamaan yi. alal mustafa xayril baraya muhammadin salaatu lazi li qaada ma qalladal wus'a. yàlla mi nga xam ne wammatal na ma luy saxal ak kàttan ci man waxtu wu nekk, maa ngi ñaan mu dolli tedd nga ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. alayka salaatullahi ya xayra mujtaban bi taslimihi ya man hadala asla wal faraa. yonente bu tedd bi yow mi nga xam ne yaa gindi maam ya ak baay ya, yaa gindi doom ya ak sët ya, yow mi nga xam ne yaay ngën ji ku yàlla tànn, maa ngi naan sunu borom dolli la tedd nga ak jàmm ju bare bari. alayka salaama man lahul amru kulluhu kama bika li qaadal maziyaati war rujaa. sunu borom mi nga xam ne wammatal na ma ay may akuk delluwaay te lépp maa ngi ko amee ci sa barke, ci yow la jaare. maa ngi ñaan tedd ngaam ak jàmmam, xéewalam ak jàmmam di nekk ci yow saa su ne. sunu borom moom nga xam ne mooy borom mbir yépp, lépp mooy borom lépp, moo ko moom, moo ko yeyoo. alaykum salaatun ma salaamin bi hizbikum min alwaasi albaaqi alladi qallada rataha. yàlla mi aji woomal te moo fiy des ba faw, mooy ki nga xam ne moo ma saxalal may for ci naataange, ma bari lool ay yiw, fa aw yiw nekk rek ma for ko boole ko ci li ma yoroon. sunu borom moomu maa ngi sàkku ci moom mu dolli la yow yonente bu tedd bi jàmm ak teraanga yaag sa waa kuréel gi yépp. alaw ta'tila an laa yujaarika gayru man lahu shiqwatun qad tujibu laana waddaa. yow yonente bu tedd bi kawe nga kawe gu fes, kenn du rawanteeg yow. kuy rawanteeg yow rek kooku aji texee di la, joo xam ne texee dem googu da koy jëme ci rëbbum yàlla ak ba wax ko ci sawara. ku nar a texee di rek daal mooy jéem a rawanteeg yow, waaye ku texee moom da lay def imaam rek topp sa ginnaaw te xam ne yow la yàlla jiital ci ñëpp. kon noo ngi yem foofu. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.